أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom booluñ jàmm dellu si nañu beneen yoon seen jataayu Al Bidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seenum donga Daawuda Jaañ ñu ci jàngale Mislahul Saalik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxames tombe suñu jotaayu suñu jotaayu juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent suñu juumulee alxames yu jën weesu jotuñu woon a amal jotaay bi su ko defee nañ woon ci baabu saw muy jeexaloon nañ ko ci alxames aljuma jële ñu weesu tey nu war a ci toftal baab bi ci toftalu mooy bi sës ci moom di baabu i'tikaaf al i'tikaaf loolu yi nag dafa am munaasaba bi nga xam ni borom téere bi ne ko ci sësale ko ci koor ndax i'tikaaf kenn ku ne xam na ni dafa doon loo xam ne jaamu yàlla la ko xam gu ñu taamu la ci fukki fan yi mujj ci weeru koor loolu tax borom téere bi rotal ko fii andi ko sësale ko ci koor mu bëgg cee leeral nag masala yu ci aje su ko defee dañ laa bëgg andi la tënk tuuti rek ci i'tikaaf bu nu waxee i'tikaaf nag ñu la ko bëgg andi la tënk rek waaye suñu la indilee dañuy indi baat bi ci luxa di ko ci sariya ak sart yi nga xam ne moom moo ci aje su ko defee i'tikaaf suñu ko waxee ci langue arab bi baat bi masdar la ndax mi ngi bàyyi ko ci i'takafa ya'takifu i'tikafan suñu waxee al akafa wala ukuf loolu mooy al mulazama mooy diw nekk na ci barab sax fa moom la suñu borom di wax ne ya'kifuuna ala asnaami lahum mooy dañoo am seeni xërëm nekk foofee duñu fa jóg di am lu ñuy jëflante xërëm yooyee kon baatub al-i'tikaaf li muy tekk ci langue arab mooy ak taqoo wala ak sax ci mbenn mbir wala ci benn barab al-i'tikaaf nag suñu ko waxee ci sariatul islam mooy nit ki dem ci jàkka ja noonu lañ ko taarifé maanaam nit ki dem ci jàkka ja te kon loolu taarif la boo xam ni dafay génne ni i'tikaaf di su ko def ci lu jàkk kon mënta ñàkk ñu defe ko ci jàkk kon faaw ci jàkk lay doon ñaareel ba itam day am jëmm joo xam ne moo koy mën a def kon lu caaginu ku jóg rek sañ a def i'tikaaf ga mën a wér déedéet waaye nag day am ñoo xam ne suñ ko defee mu baax am ci ñoñ suñu ko defee du wér loolu dana ñëw ci sart yi te itam day am tamit melokaan wu ñu koy defee melokaan wu mu jagoo du caaginu nu la neex nga koy defee déedéet wala barab bu la neex nga koy defee déedéet wala anam gum la neexi nga koy defee déedéet waaye nag dafa am jëmm ju ko sañ a def am barab bu ñu ko sañ a defee am tamitam melokaan woo xam ni moom lañ ko war a joxee loolu mooy maanaa i'tikaaf ci as-sari'atul islam i'tikaaf nag ab àtteem mooy luñ yoonal la ndax loolu borom xam-xam yépp dëppoon ci ni jaamu yàlla la nga xam ni jaamu yàlla guñ santaane la guñ yoonal la suñ boroom subhanahu wa ta'ala junj na ko ci alquran ci wa antum aakifuuna fil masajid muy ci alquran yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom itam santaane ko ci ay hadiis bokk na ci hadiis ba bi mu doon wax ni ni i'takafa falya'takifu ma'i kon santaane na ko ci wax den santaane ne ku itam ci jëf itam jëf na ko ñu gis ndax i'tikaaf na ci ay jamonoom nit ñi di gis gannaaw bi mu fi bàyyi ko itam ay waa këram i'tikaaf nañu comme ni muy ñëw ci hadiis yi rot na ci hadiis kon loolu yi ab atteem dañuy wax ni ñëw na ci alxuraan waaye tamit ñëw na ci hadiis boroom xam-xam itam dëppoo nañ ci nii lu ñu yoonal la mu ñu ci xilaaf mi ngoog kon lan moo tax kon léegi ñu yoonal ko ban xikma tax sariatul islam yoonal i'tikaaf ci ab jullit xikma bi tax
sariatul islam yoonal ko mooy tàmmal nit ki mu nag diggéem ak bu àdduna ba lépp lu koy soxlaal baa la koy gàllankoor digganteem ak boroomam te bàyyi ko ci àdduna mu dagg loolee. ndax nit ki jamono ji mu nekkee ci li i'tikaaf dañuy seetlu ni lépp loolu ay gàllankoor la yooyu day génn ci xelam. su ko defee kon xikma bi tax ñu yoonal ko mooy nit ki su fi jógee man cee jëre bind ci ne àdduna ji day wur koo jublu goo xam ne day jéggi day doonte àdduna am na wàll ci moom waaye mu jox ko wàll li nga xam ne moom la am ci moom te bañ cee ëppal. sart yi nga xam ne nag it mooy tax li'tikaaf ga mën a wér ndax waxoon naa la léegi ne li'tikaaf du caagi ni ku jóg mën koo def bokk na ca sart yooyu mooy al islam ca la bokk. kii i'tikaaf faw day nekk ab jullit waaye ab yéefar su ko defoon i'tikaaf ga du mën a wér ndax fi mu war a taxaw fondement yi mu war a taxaw moo baaxut daa amut te mooy lislaam kon leneen lu mu ci tabax du sotti kon day màbb kon fi kii i'tikaaf mënta ñàkk mu doon ab jullit loolu boo xoolee dañ koy sart ci mboolem jaam yàlla yëpp sax mën nga ko wax. ñaareel ba itam wala xaqulu day nekk koo xam ne tamit ku am xel lay doon ki nga xam ne mu lu mu xel benn mu nekk koo xam ni gone la mbaa boog mu doon koo xam ni mag la waaye nag daa am lu ko gaar ba am xelam dem kon mënees naa jàll rek ci bunt bi ndax loolu dina ci ñëwaale sart yooyu dina ñëwaale ci bayit yi nga xam ne borom téere bi indi na ko fii buñ koy leeral dinañ ci ñëwaale insha allah. teewul itam nag gone mën naa i'tikaaf nag ndax bu i'tikaafee comme ni mën naa aje Màkka mën a jullite nekkul lu war ci moom itam bu i'tikaafee tamit kenn doo wax ni def na lu waaye nag duñ wax ni dañ ko gàll na déedéet. mi ngi noonu laab tamit ci la bokk ci sart yi la bokk kii i'tikaaf faaw mu nekk koo xam ne ku laab lay doon moom itam te laab gi itam liñ ci jiwlu moom itam bu fekkente ni góor la mooy bu mu nekk koo maanaam koo xam ne dafa amee janaaba kon nit ki du amee janaaba pare dem di dugg ci barab bi nga xam ne moom lay i'tikaafe waaw kon day nekk ku laab. su fekkente ni jigéen la itam bu mu amee maanaam bu mu nekk jamono yoo xam ne sax farata daa war ci moom bi maanaam bu mu nekk jamono yoo xam daa nekk ci règle di gis baax waa baax bi jeexagul wala mu nekk jamono yoo xam ni dafa nekk ci wasin te wasin lu jeexagul kon yooyu dañ ko ci bàyyiwaale xel su fekkante ni nit ki bala mooy dugg ci biir i'tikaaf ko gi. xanaa benn bi ci des mooy yéene i'tikaaf loolu moom ñenn ñi doon la jàpp ni ab ponk la ñenn ñi ni sart la waaye lu mën a xew ak lu mën a xew ñaar yooyu moo xam ni jàpp ni ponk la moo xam ni jàpp ni maanaam ab sart la ñoo ca yemoo lu mën a xew daal mooy kii i'tikaaf war naa bàyyi xel yéene moom. doon na sëkk ñu wax ni innamal a'maalu binniyaati suñ ko waxoon rek mu doy sëkk. su ko defee kon nu àndandoo dem ci bayit yi borom téere bi loolu ab tënk la woon mu ci doon andi. su ko defee borom téere bi nii al i'tikaafu hukmu fadilatun mu ni al i'tikaaf hukmu fadilatun mu ni ab atteem ngëneel la nee na ab atteem ngëneel la sopp nañ ko lool borom téere bi loolu la wax kon i'tikaaf lu ñu sopp la. aqalluhu la ca gën a néew yawmun ab fan lay doon wa ba'du layla ak lenn ci guddi mooy ab fan ak guddeem maanaam fan bu mat sëkk lay doon a guddeem. su ko defee nga bàyyi xel ni guddi gi mooy jiitu bëccëg gi loolu moo tax ma wa ba'du layla loolaa ci gën a néew kon i'tikaaf yomb naa def. la ca gën a bari nag mooy fukki fan la ca gën a néew mooy fan ak genn wàll la ca gën a bari mooy fukki fan kon mi ngi noonu. su ko defee borom téere bi tekki ni shuruutu at-tamyiis wal islaam wal masjidu wal mubaax was siyaamu mu bëgg a wax mooy liñ la doon leeralal sànq ci shuruut yi nga xam ni maanaam mooy tax sa i'tikaaf ga mën a wér. mu ni shuruutu sarti li'tikaaf at-tamyiisu mooy ak ràññatle ki koy def daa war a ràññatle doonte xale la ndax xale mën naa ne xale te ràññatle xam na luy jaam yàlla kon du wér ci ab dof mu di ko def wérul itam ci xale boo xam ne xel lu wut wal islaam yi moom itam ci sarti la bokk li ma loolu naa la ko léegi
ndaka noonu itam bala nga mën a i'tikaaf faaw nga nekk ab jullit nga am lislaam. ab yéefar kenn du ko wax ne da nga leen i'tikaaf. wal masjidul mubaa wala wal masjidi ak jàkka wal masjidi al mubaaxu baji bu ñu daganal bu ñu daganal bi maanaam jàkka joo xam ne daganal fa ñu jullee fa jullik mbooloo. waaw jàkka la ju ñuy jullee boo ko ne jàkka ju dul jullee nag kon du baax. waxunu nag jàkkay kër yi moom waxunu ko déedéet du doon jàkkay kër yi jàkka ju ñu yoonal ñu di ca julli mbooloo. waaye tamit du yam foofu wekkete ni jàkka la ju ñuy jullee juma. li ma bëgg a wax mooy jàkk ju ñu julli juróom lu may nag koo xam ni maanaam daa bëgg li i'tikaaf fanam ajjuma maanaam bi i'tikaaf da ci boole fanam ajjuma kon su boobaa moom buy li i'tikaaf na li i'tikaaf ca jàkk dañuy jaxawle ajjuma na ko defee foofee moom ngir bañ a faat ajjuma ji bañ koo faat. kon mi ngi noonu borom téere ba toftal ci ne wa siyaam moom itam ci sart yi la bokk de bi maanaam bokk na ca sarti li i'tikaaf mooy ngir mu mën a wér asiyaam koor ca la bokk. loolu yi nag ci masabul imaamu Maalik la. kon mi ngi noonu bokk na ca sart ya moom Maalik da ko sartal booy li i'tikaaf na fekk ni dangaa woor. والصعود صلاته والسكر قراءة wa غير هذا يكره. mu ni والصعود lam war a yittewoo mooy lam war a yittewoo mooy yii di ñëw moom i'tikaaf mooy aji i'tikaaf salaatuhu de ak julleem da ko war a yittewoo bu baax a baax a baax de julli farata yaag julli naafila yaag ya caaje yëpp. wa zikru moom itam tudd yàlla de di faral di wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah ak la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi ak yeneen xeeti tudd yàlla ndax tudd yàlla lu bari ngëneel la. subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kooku yiwam kenn xamul yiwam toll ci àddina su la tuddloon ngëneel yee ca nekk da ngay waar mook subhanallah wa bihamdihi ñooyam. subhanallah wa bihamdihi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lu woyof ci làmmañ la waaye diis gann ci balance ngay bi peesa day diis gann moom subhanallah wa bihamdihi kon mi ngi noonu lu ama am ngëneel la. kon mi ngi noonu yooyu mooy tudd yàlla yi waaye bokk na ci tudd yàlla yi tamit jàng alquran mooy xiraatu mooy jàng alquran moom itam ca tudd yàlla yi la bokk. ndaka noonu itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jotaay yoowu ca la bokk. ci i'tikaaf la bokk. ay mbir la yoo xam ne nag boo xoolee waaye na ci làmmañ ci gisin waaye nag mën naa diisal say balance lool ëllëg yomal xiyaam bu ñuy peese jëf ya da nga bëgg balance ya diis de ku say balance diis nga taxe de. kon wasuxliwu kon la mu war a soxlooloo mooy aji li i'tikaaf gi mooy salaatu ay julleem wa sikru ak tudd yàlla mu qiraatu qur'aan yi moom itam jàng alquran. loolu nag mooy ndey bi léegi mooy ndaj dëpp ga mooy jàng alquran benn araf woo am ñu bindal la ca fukk maanaam benn araf woo wax rek suñu borom bindal la fukk. kon gis nga ni jàng alquranu karim moom dara melul ni moom. kon maanaam li ñu bëgg mooy boo dee i'tikaaf kon yooyu dafay baax loolu nga di ko yittewoo say julli yittewoo tudd yàlla ya waaye yittewoo jàng alquran. kon mi ngi noonu yooyu ci sarti i'tikaaf la bokk. borom téere ba tekkee ni wa ghayru haza lu bokkut ak yii mën a tuddal nag moom ngay li i'tikaaf ba pare nekk ca moom yukrahu sib nañ ko de yu dul yii mën a tuddal moom jàppanit sib nañu ko. kon nekkal ci yii mën a tuddal moom bu dee yaa ngi li i'tikaaf. bokk na ci yéenu sib mu tekki ni kadarsi'i lil ilmi kadarsi'i lu mel ni ak jàngam li ilmi ñeel xam-xam loolu dañ ko sib. moo xam da ngay jàng moo xam da ngay jàngale loolu sib nañ ko te fekk na yow yaa ngi li i'tikaaf loolu moom dañu ko sib. waaye ñenn ñi wax nañ ñu bu fekkante ni ko ci bërëb boo xam ne yaa ko war a jàngale su fekkoon te nag wala ku mel ni yow gis ñu ko fa kon boobaa nag jàngale ngay toog di jàngale te ba fekk na yaa ngay li i'tikaaf loolaa gën fuuf ñeete des lañuy def. lu tax maanaam xëy suba dem jàng ab buntu ci xam-xam
moo xam jëfe nga moo xam jëfe woo nag doonte na xam-xam jëf lay sant loolu la hadis la yaa Aba Zar Ibnu Maaja wax nañ ni moom moo ko génne bis naa di Hasan boo ko waxoon yaa Aba Zar ci maanaam jàngi buntu ci xam-xam kon su ko defee moom itam xam-xam lu am solo la waaye nag xam-xam lu am solo dëgg-dëgg mooy tamit day ànd ak jëfe aw kitaabati moom itam ci la bokk de ci yu ñu sib la bokk de moo xam da ngay toog di bind xam-xam loolu tamit dañ ko sib war xam-xam yu njëkk yi daan nañ ko def toog di bind xam-xam di bind ay téere di coppi di bind di coppi soo paree jox nit ñi jariñoo ngay li i'tikaaf di ko def nag sib nañ ko dina baax kon boo i'tikaaful aw i'tikaaf moom itam ak i'tikaaf moom i'tikaaf bi laa kifaayatin ci lu dul maanaam lu ko doy ci dund loolu itam baaxut booy li i'tikaaf da nga yóbbaale lu doy ci dund ndax su dul loolu da nga aajowoo génn gi na ndax génn gi day yàq li i'tikaaf gi su fekkente ne nag da ngaa li i'tikaaf te amoo lu doy ci dund dagan na nga génn ngir dem jënd di ñam mooy dellu si waat dana dagan waaye su fekkente nag ñaari bitig te bitig bay gën a jege bay gën a sori nga bàyyi fa bi gën a jege dem ci bu gën a sori kon li i'tikaaf ga day daal di yàqu loolu mat naa bàyyi xel moo tax ma naa i'tikaaf yi aw i'tikaafuhu wala i'tikaaf yi wala ak i'tikaaf bi laa kifaayatin ci lu dul du ko doy ci ab dund li i'tikaaf lan moo ko yàq mu la bil uruji ibtiluhu wala abtiluhu mu ni abtiluhu yàqal li i'tikaaf ga bil uruji ci génnuk aji li i'tikaaf génn nag ci lu dul aajo génn ci lu dul aajo lu mat naa jàppale xel kon mi ngi noonu kon su boobaa li i'tikaaf ga su fekkee ne daa jekki génn dem te dara warlu ko mooy li i'tikaaf ga yàqu na aw bil fitri moom itam naka noonu itam li i'tikaaf dana yàqu su fekkente ne aji li i'tikaaf gi dafa dog daa lekk baa dafa naan baa daa booloo yooyu daf koy yàq mooy xam nga waxoon naa ni ci Maalik moom daa sartal ni li i'tikaaf ga day ànd ak koor te li i'tikaaf waxoon naa la ci gën a néew mooy ay ànd ak guddi ak wan ndax guddi dee su ko woor kon su boobaa bu cëgg la ñu mën a woor kon su boobaa bu dee guddi gën a sañ ngaa lekk sañ a naan waaye nag sañoo caa sëy aw bi dawaa'il wat'i wala yi nga xam ne mooy yóbbi nit ki muy sëy daawlati mooy yi jiitu nit ki di sëy mooy yi ko yóbbee te loolu mooy bi maanaam laal gaag raayak foo nag yu ni demee beeñ loolu la wolof di wax beeñ loolu wolof di wax beeñ daf koy yàq waaw kon loolu dafa xaraam ci ki nga xam ni dafay di i'tikaaf mu di ko def kon su boobaa i'tikaaf ka dee daal di yàqu kon yooyu mooy yi nga xam ne yàq li i'tikaaf aw ka sukri moom itam lu mel ni màndi moom itam da yàq sa li i'tikaaf kon loolu de moo jeexal bunt bi nga xam ne moo aju woon ci wàllu moom la borom téere bi sësale woon ci wàllu koor muy ñeenteelu ponk ci ponki lislaam yi insha allahu taala ci kàttanu yàlla ak man-manam su ñu toppee ci bind yi di ñëw ñu jàll la ci juróomeelu ponk bi te moom mooy aj màkka insha allah daan la ci ñëwal kon manees naa taxawlu foofu wa in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh